boo faatee mën ngay fekki sa àdduna du mën a nekk. yaakaar naa suñu Moussa wala ko ma sañ bay jax dawal ci am solo na soo di kaykaraan boobu ñuy wax képp koo xamante ni rek nekk nga góor yàlla bu nar a baaxale boo léegi sa àdduna moom du neex. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxaat tamit ni man ahabba dunya wa sarra biha zahaba xawfu al-axira min qalbihi. nee na képp koo xamante ni dangaa bëgg àdduna waaye ngay bëggee àdduna da ngay dem ba fas sax rek tiitaange bi nga xam ne nit ki war na koo tiit ngir war a dajeeg ak boromam day denc ab xolam te la yaakaar naa lu neex a misaal la ndax nit ki nga xam ne itam jëf mooy alal jum daje mooy soxla sa suñu tax mooy kër gu rafet bu mu tabax day dem ba fàtte suñu borom te nag suñu borom ku ko fàtte mu fàtte la moo taxoon waykat ba di wax ne yaa man tamattaa bi dunya wa zinatiha wala tanaamu anil lazzaati aynaahu. yow mi nga xam ne yaay bànneexu ci àdduna te sa bët yi sax bu guddee tamit a nelaw ngir programme yi àdduna yoo xamante ni war nga koo réagir boo tey mu wax ne shagalta nafsaka fii maa laysa lasta tudrikuhu taqulu lillahi maaza hiina tarhal. mu ne sa yidi jot sa xel ñëpp sa bakkan bi jox nga ko àdduna waaw ëllëg boo faatoo ba dajee ak sa borom lan nga koy wax sa borom boo dajee moom. beneen waykat ba nii képp koo xamante ni àdduna bëggal na la tey dana la jooyloo ba suba ne àdduna ni boo ko jubloo jëm ci àdduna sa yi day bari lool waaye boo dee doon ko ginnaaw mu mel ne pertaange day doon ci yow. kon loolu yaakaar naa dina nuru le sëriñ ba nga wax ni wa arghabul ashyaa ilayhi al-waad raddun ila dunya ma xayaat. ñi faatu li gën a bëgg mooy delluwaat fii ci àdduna rëcc ndax dañuy wax ne bàmmeel wala àllaaxira bu fa def moo xam lu baax nga doon def da nga rëcc moo xam safaan ba nga doon def da nga rëcc ndax bu dee safaan ba nga doon def da nga dem suñu borom dina mbugal mu mel moo xamante ni da ngay wax ni su ma sañoon delluwaat àdduna donte ab saala ma jàmm ko suñu borom ngir fii gën a mën a neex suñu borom man maa jàppale fii. su ko defee ki nga xam ne nag moom léppam baax la dina na kat man am naa kersa su ma yëgoon gën a def lu baax ngir suñu borom gën a yokk xéwal. kon loolu ab tënk la woon rek ci wax li nga xam ne mooy déggal aaya boobu xadis boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. xam naa dañuy jaar ci tomb yi ci ni mu gën a gaawee rek ndax heure bi moom gën a dund may lu bari. waxoon nañ ni bokk na ci point yi nga xam ni bëgg nañ koo tënk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yenn fitna yi nga xam ne wala yenn coono yi nga xam ne dund na ko moom ak ay saxaabaam ci àdduna rek ngir bëgg a jëriñ seen àllaaxira. yaakaar naa ne daj na lu baree bari ci digganteem ak noonu yi nga xam ne ñoo nekkoon waa Quraysh nag jëfandikoo na usulub yu baree bari wala ay méthode yu baree bari ngir génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li nga xam ne moom la ñu woote. bi ci jëlee moom la dina ñëw proposé ko ay mbir di lay war ne adduniya sijnun lil mu'min wa jannatun lil kaafir mooy proposition yi nga xam ne defoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu lànk nangu ca benn. bi nga xam ne waa Quraysh yonent bi ñëw na ni man kat ndawal yàlla laa yàlla moom mooy yónni dugg moom ci islam te ngeen taw ci suñu borom ngeen xam ne benn yàlla rek moo am. bi nga xam ne yëgul sonn na dañoo yabal génn góor kuy wax waxee day mu Rabia ne ko kat boo dajee proposé ñu ko ñetti mbir yii jàpp naa ne lii moom nit ko ànd ko xelam bu ko waxee dana d'accord ngir ànd ak moom ci dimbal. ñu ne ko bu fekkee ni da ngaa bëgg alal man na laa def nga nekk ki nga xam ne yaa ëpp alal fii ci Makka. ñu ne ko bu fekkee da ngaa bëgg nekk ab sëy ab sang
mën na laa def nga nekk suñu sang waaye bu fekkee da ngaa bëgg a nekk buur mën na laa def nga nekk ab buur waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di lànk bañ ndax xam na ne la suñu borom lan ko dencal moo gën fuuf li nga xam ne moom nga proposé kon ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir waaye ba léegi mu xoolee si taxawam ci lim doon jéem ngir wóor ko di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci objectif am yooyu nga xam ne moom bëgg na ñaan ñu jëfandikoo li wax al-iqdaa al-jasadi mooy noonu moom ci wàllu yaramam di ko mbugal di sotti lu bon buntu këram di door ay saxaabaam di leen rey ngir mu mën a dëpp ci diine ji nga xam ne ci la nekkoon wala boog ci loolu nga xam ne mënoon wone ba tax na sax am na seen ngóor soo xamante ne boo fekk ci biir kër mu toog di julli bay taay mu doxe ko ginnaaw jël ab bu mu takk ci baat ba mën na ne muy saqat digga buy bëgg a faatu Abu Bakar moo dig jegi waajur bi ne ko da ngay rey góor soo xamante ni danañ ne yàlla kat mooy sama borom kon loolu lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ nga ko ci àdduna waaye boo xam ne rek àdduna kese la ci jullit waaye nekk àjjana ci yéefar bi nga xamee nag yahud yi wala waa Quraysh dem nañ ba échec ci ñaari uslub yooyu wala ñaari méthode yooyu nga xam ne jëfoo di noonu ko ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam réussir ñu ne kon léegi nan def al mu'amara bi qatlihi nan woo gone yi nga xam ne ñu am doole te du leen woo ci génn giir dañuy xool giir yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Makka ñu jël fi ka nekk kenn rek su ko defee ñu jéem a booloo rey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon ci ñeen waaye suñu borom xamal ko ne ko kat ñu ngi lay waajal ñu ngi lay pexeel ci guddi googu la waat ngir def al hijratu min Makka ila Madina bi nga xam ne gars yi ñëw na ba ca dund ko ku ci nekk yoo sa jaasi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di bàyyi Sayyidina Ali ca kaw la waaye tibb ci loxoom suuf am na ci jàll rek suti ko seen i bët ñoom ñëpp ñu daal di nelaw moom mel ne Sëriñ Tuubaa mu ngi koy ñetti ca raay yi di wax ni wa min karaamaatihi an baata mubtadi'an fawqa al-firaasi wa hawla ad-daari makkaan ma'a kawni kulli uduwwin baata yaxrusuhu wal Mustafaa anhu min kufat absaar wa hiinamaa xaraja al-muxtaaru waajahahum bi qabdatin min turaabin wal idaa xaal kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la muccee ci waa Quraysh ak pexe yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon pexe waaye loolu lépp rek liñ ci bëgg a leeral ak li nga xam ne moo tax ñu koy ñett li mooy jullit moom ci àdduna mënut am noflaay lépp ay bàkkaar la war a doon ci moom waaye bu ko defee su muñee rek bu yeboo xëyaame dina muñ waaye yéen ñu woon foofu nga doon ay saxaabaam ku mel ne ahlu aali Yaasir ndey ak doom ak bàyyi la ñu rey ñaari waajur yëpp ci kanamam waaye nag gis nga suñu borom lam leen ca wax yéen ñi nga xam ne yéen waa kër Yaasir muñ leen te xam ne bu ëllëgee suñu borom lim leen di waajal mooy àjjana kon daal ñu xam ni ki nga xam ne moom moo bëgg lu baax àdduna mu ta yomb ginnaaw lay nekk nga xam ne nag def nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ci yenn ayat yi dañuy dugg rek ci lu mu gën a gaawee ngir ni waxtu wi mu ngi dem ci dundu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu